libar Kédougou tubaab bee ko rey Alla Dey tubaab bee ko rey Alboury Ndiaye tubaab bee ko rey Samori mi ngi ko exilé Gabon en 1900 la faatoo ci Four la ko tàbbal fa la faatoo tubaab bi ñu rey bëri na de ñu rey bëri na de Lat Dior 26 octobre 1886 dee xali ak ñu bëri waaye bi coow li bëree nag ci la bàyyi Cheikh Saliou Mbacké jug rek yaru yan ba ni maay na ma def l'islam kii sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaam fekk l'islam ñu tëj ko ci néeg it napp ko Sëñ Tuubaa ne ana l'islam ñu ko mën ci néeg ba ñu tëj waaye tubaab bi taxaw na nee na ku ma wut sax ngir jëm koo sowe mu rey la teg na fa kënoog jaateeg yat loolu mooy lan ci misaal mooy hadamta baatilan bi haqqin fa zahaq ba ca wakaana xaqan mooy man Sëriñ Tuubaa jëlee naa fi caaxaan yi ma fekk ñëpp maanaam daane naa lépp luy caaxaan mooy hadamta baatilan bi haqqin fa zahaq Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ñu ne ko lislaam dañ koo tëj waaye nee na ku fa dugg ñu rey la Sëriñ Tuubaa ne ko am kënu ñëwal ko am jaasi ñëwal lii ma dëgmal fas yéene koo yeesal muy lislaam ku ma ko mën a teree yeesal amul ndax fii ko xuulu wala yamilu li man yasuulu maa jiraayi ko am jaasi ñëwal ko am pistolet ñëwal waaxu wuti néeg ba ñu koy dóor ay pistolet ay jaasi Sëñ Tuubaa nee na du ma dëpp de ndax may na ma doon lislaam sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu dugg ci néeg ba dajji bunt ba ndax leen Mustafa nawetu maay jeddidu suratul xaraa way ndax matu dugg ci néeg bi génne ko ba àdduna bépp gis ko moo tax mu naan sababu xaybati an allah arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna khadiman li dawi le motif de mon départ en exil et la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang et de faire de moi l'un des miens et le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam à demeure mooy lan ni diwu nag sa dem gi wolof yëpp nasaraan loolu la ko Baye Moussa Ka wax ci loolu ndax dafa dem sobe l'islam sobe koo xam ni juróom-ñaari at yu teg la defal l'islam génn këram Mbàkke Baari 18 safar ma jëy sos bi mu génnee lu mu wax mag ñi dem leen ma ñëw ma dem te ñëw toog leen ma dem te ñëw ndax ku xeexa sa kër te génnul sa njaboot kon toog leen mel man dong man na maa dem ndax rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa saabu fil barxina aduru diiraa bi may génn yëpp li may ñi nekk sama àndoo mooy rasulullah ak téere bi yàlla bi moo tax Baye Moussa ko doon ko wax naan ni du wala demam gi wolof nasaraanu te kon gi naan ñëpp dem niiraanu ngir boobu doomu soxna yaa ngay kaan dëkk seefi wóori làkk nasaraanu ñoo jax soo kaa nga mi nasaraani ñi defi xaadi ñi di ànd ak naari ñi doomi soxna daal di samp daal te dongo yaa jigéen ñi jax